jerejeuf du cadeau yi rafetna comme ni ngi ko waxe waye batay fokk rek ñu xoos ci waxtaan wi gëna dem ndax ñu ngi dégg xam nga social media bi rek comme limay wax nañuy jël ci social media bi always li bax ñuy ko jëfoo li nga xamne depo wut ak yoon ñu tégué ko bor ndax social media bi lu rafet moko rafetal lu ñaaw moko ñaawal ñu dégg nak né security bi dañ amone luñ bëggona jallalé ci askan bi ñom security bi police bi army bi ak yoy non waye ñune parti ci bari nañ ndax loolu am la ñune nañ jaar ci APRC ñuñ de am nañ mbolo ta buñ leen ko waxe buñ ko jallale dina jall ci anam buñ ko bëgge ndax loolu am la wala ay wax la ni rek ci social media bi so mu ne gene juñju wala joxoñ fan la ngir jëflante won nañ ak security manam buñ doon upamit liñ bëggoon moy pour génné mbolo bu tak 100,000 téméri juney doomi adam lañ façon génné pour génné len yop pétition ci TRRC process du report bi dé doxalin bi liko sampa ak niñ doxalé amna liñ ci gestu gis na dépôt wut ak loi té ñun tam d'accord won ci ñu bëgga joyitu ñom mi jité réew mi pour ñu xolaat ci bunta bo waye buñ démé pour out permit dañ ñu o man bokon na ci ñun o ñu dem togak am commander of operations di landing bojan ak deputy IGP di sow exactly waaw liñ ñu wax moy ñu né dañ ñoo ñaan ñom xam nañ ni APRC sa yu oté gambé yépp a dé gën té dañ tollu ci jamono mbassmi di COVID-19 té jamono bum tollu dafa am dole torop lu ñoo wa third wave moy ñetteli patchala ci mbass ni ni mel ne bu la jappé duy woné ay mandarga symptoms ne ko fa te bu la jappé daf lay gawa fa kon dañ ñu ñaan nañ ko def ci mbolo bu tuti ñu yobbu suñu petition djembal ko tuddi ministry of justice ñu nangul len ko doxale ko ci anam yoyu o ci taskati xibaari ñu def ko ak ñom ci jamma ak salam pour won la ne APRC parti jamal amna sax ñu doon wax ci suñu nit ñi ne buñ nangul lool ngir UDP jox nañ len fi permit ñu dem bakada ji def rally te disem ci jamono mbassme la ñu ne len ñun duñ UDP duñ benen parti ñun ñoy APRC leppal loi redene li la buguñ ko yaaxa buguñ ko jéggi ngir jamalañ buga te taxi kilifa bu la oyé ñaan la nga war ko mëna nangul motax ñom mi jité police bi buñ waxé ñu gis né luñ wara mëna def la waxtané ko ak njit bi njiti nangu wax ak su nit ñi né tok leen seen kër yi bu leen ñew té ñu bari ci ñom sante yalla def nañ lolu bayyi ñi jité parti ba ñu neew ñu dem ba ñu joxé suñu petition kon li ñoo wax lu am la li la ci mëna léra exactly ndax lool la ko noon la ko dafa melni lool la waji bu gona wax waye xam nga rek misinterpret ak yoy noon daf dé mëna am waye ni la ko waxé né APRC suñ oté mbolo mu takk lañ dé génné ba security bi o nañ leen ñaan leen ni ak ni xamna lolu man la lérul wala koku la waye fakk na né ki binda tamit légo lég moy limay wax rek social media bi nañ leen koy défar muy baax su baaxé rek Gambia dina jëm ci kanam ndax Gambia suñu réew lañ wax nañ leen ay gis Gambia as a nation baña gis suñ bop wa légui fim nek ni dudu jongante lañ wax ka foré ak façon ngi jongante am nak mo nek ci politics yeen ni ngeen ni doxale du nonu munu len dara xamu len dara ni ngeen ko warona defé ak yoy waye fagon naane saga ak yoy waron nañ ko ci muna genné wala xet bi nga kele xet bi la te lol fim nek mo ngi bu ga yax suñ politique lol yow lan nga jangat ci lolou jere jef lam lolou sama ko laje dina contane pour wax ci ne rew mi suñu rew la yagana diko joy te duma deñ ci diko wax ne bakki rew mi nañ ko fulal faydal ko kaddu yu fa nek nañ fexi xam lan moy djuplu way ñu jangal ko xalé yi ñun ñepp ñu jëfé ko dafa am solo bokana ci lu ñoo mëna bolé ñu doon bénna for the gambia our home land exactly ne rew mi suñ rew la waxut sa rew la suma rew la sen rew la suñ rew la ñun ñepp luñ mom nit ki li nga mom nak dang ko wara fonka dang ko wara defar mu baax dang ko wara eni jamma dang ko wara tete mu am yokute kon gambia suñu rew ñun buñuy nek xalé lool lañ ñu jangal
ni nañ liggéey réew mi mu naat ñepp seen waru gan la waxu xéet bi wala ñëlé nañ liggéey réew mi mu naat nañ takku ñu bolo bolo li mo mëna ici lu tuba bi di wax unity moy nek ben ko xol rek gis ci sa bop lolu su amé ndax di nga sag kenen ma xol la yow gis ci suma bopa saga la dafa melni suma bopa la sag kon duma ko def way dafa melni li waral saga bi xébaté li waral saga bi bagnel li waral saga bi reey gomné ya gën kenen saga bi lepp li la way ko xol gisé ko comme yo donc saga mu isi suma xel li nga am ni diiné lim ñu santa né kenn ci yeen ngumam du mat ludud lu bax li nga yéene sa bopa nga yéene ko sa morom julit tu la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi yunitu sallamu ne ken ci yeen gum ya lam du mut mok ludud lu bax li nga yéene sa bopa nga yéene ko sa morom kon diine bax lañu jangal ada lim ñu jangal moy nga taxawu sa bokka moy lan ki nga bokal rew nit ko yow li la fi mam la lo mota ñun suñ dekk wa ñun ñepp dekk ci jangu kay keri ci liggey kay kenn du fa taxaw ne xet ñu bari nak politique bi lañ bëgg jël laxas yi fi xet way man mané du soti ngir dekk bi ñu xamuñ yi fi xet te yi fi xet yoyu mo waral kaddu yu ñaaw ak saga ngir xet bu nekk jappane ne ma fi genn ma fi oppa ma fi genn bari man kenn oppu fi ñu bari ñu ne santa dekut fen man mané na xaté la santa amna fi nek man té yi no tudda mané duddu jax ban xéet nga mané man jago la nañ la né dédét jax munta nek jago kon santa amna fi mdek no santa nga né mendi ban xéet nga né pol ñu né la dédét mendi du pol kon santa amna fu mdek buñ ci naxanté ci waaw ñu bari nak liñ gom moy suñ mbokki sosé yi diko wax né sio ñu né momo sita damen am woléti ki nekk fi nga to wa fofu nga wala ci fofu nga bokka betax laka bi nga laka rek yow fa nga bokka mané dedet lolu du wér man mën na ñaaka dégga pol ma dégg olof bu set wéj way taxul ma doon olof pol la wa li nga doon nak soko bañé dafa fekk ak gën ci ñaaw kon niñ nangul liñ doon way ma déllu ci né nañ bané politique bu bon APRC Yaya Jammé moko fi isi xéet ci bopam sax Yaya Jammé moko fi isi waxtan na mak mom nak waxna lolu ndax lolu nonu yow lo ci jang yow jerejeuf lolu dina wax ne mom gis gisam mo tollu fofu khalatam mo tollu fofu yalla defna ñu doon ay ndaw way ndaw yi nga xamne ñu fekke jamono manam nguri PPP fekke nañ ko ñu ngi doonon ay xalé way xam nañ ni doon dox ngir suñ wajuri ci lañ bokkol te dañ doon yëngatu ci politique man wa dipaku ndala wa sereku ndala ñun suñ gox li fa neewon moy jibu jaagne jibu dem ci yalla am nañ xibaar ne genn na adina tay ñu ngi jalle njobotam di ko ñaanal yalla mu xare ko aljanna suuf sedd ci koom digantem la mom ak dem ci yalla tam ku ñoo wax ee njaay ee njaay nekkon PPP jibu jaagne daan taxawal NCP jëflante bi seen digantem daf daan am ay wuy ay kaddu yu ñaaw dañ ko ci daan wax lu rafet ñu bamtu ko fi di len to ñomi neen ay mbolo dañu tassé di ngañante sagante jamante xeer ñu bari luñ daan gis moy yi fi xeet daf fi yaak NCP li ci oppa ño xamne ñom dañ gis ne ñiko jité lal ko ay sosé lañ falan daan dem PPP nak mu dajale won ñu bañ ngir so nekké ci nguur rek bot ñep waye yi fi xeet yag na fi di fatale ko ci kaddu digante dem ci yalla sa dawla muson na ko wax dem ci yalla serif mustapha diba won ko ne du tek ganawam ci togu bi pour refetal wax ci ñu ne yaay jambe moko fi wax mané wax bobu daf ko bamtu wat way amon na fi demba balam ko wax te betay jexu fi kon so ne politique gi xéet mom moko fi ici lolu dulu am daf fi yaga
dafa yaga bokka ci politique motax mané de ko way jangou kay place liguey nek fami ñepp ño bokka de way so ñe ci politique rek ñu commencé di ci laxasu te betay mu ngey am so soné moko fi ici dina mom fala xam xamam tollu ak khalatam way yaga na fi depuis jamono nguri PPP politique bobu mu ngi fi jamono APRC mu ngi fi te betay ci nguri Adama Barrow mu ngi fi té buñ ko xexu guéné ko def ci ay loi yu takku kenen ko fi falu tam dina continuer lolou nañ ko bayyi xel waye pour wax né ay jamm nguuram ñepp ño fa liggéey amul xéet bu liggéeyu ci nguuram amul ci diiné yépp jox na leen seen ciir waye nguuri coalition bu mu falo gis nañ né ñom dafa am ay xéet ñu doon diiné lolou mom lér na fi kon fan la tambalé ñom ño fi def lu fi amutoon nguuri coalition bi lay wax kon almamital wax waxam bobu man d'accorduma ci motax ma won ko fum tambalé moy nguuri bi té ñu bari mën nañu sédé lolou ci décadre fi ndaw lañ won waye féké nañ té xam nañ du doon dox jamm bobu jërëjëf doudou comme lañ koy défé rek comme limay wax gaay dañuy jog ñun waxtu bu nekk di dem di séti political party leaders yi wala ñi nga xamné ay stakeholders lañ ci party leaders yi ñu mu ci party ci political parties ñu mëna waxtaan ak ñom su ko defé lolu du pour ñun pour sen militant ci len top len na lu bari luy reer ci biir parti bi ñu bari ñu ngi len top dañ koy xam so li motax ñuy ñew di waxtaan waye suñ ne la tamit ki mune ñu ni minuñ ci ne ñu lay jaxase diw ak diw ñun li ñu bëgg rek moy pour wax ji di leer sula ki su ki ne ni ñu lijeenti ne ki mo ne di way ni lañ ko gisee ak ni su ko defee dinañ waxtaan dinañ deggo te dinañ gis ne Gambie suñu reew la ben boppala ken mënut ko xarñaar du ba tay su ko defee xamna ne waxtaan bi naka la watef bi legi tay mu egg ci ndongli duñ def ludut bayyi la nga waxtaan ak Gambien si lan nga leni dik ndax naam bëggon na leena laaj bëggon na la laaj sen flag biaral ak yoy way comme yalla def na ne yeen ngi ci coalition yeen ngi waxtaan te kous mi sorina mu melni lolu legi tay mu soti waye bëgg nañ nak fu muy soté tamit ngeen yëgal ñuko ndax su ko défé ñu tassaré ko jàngjang ko su ko défé ñëpp mën ko xam ndax lolu non dina wara am solo lol ndax li tax mané la dina am solo moy dañ joxone APRC mom coalition bi ñoo lu bal xaaliss ñoo def ni ñoo def ni kon su parti bobu non eulbeutiko tamit bi doon wax ni ñoo lu bal xaaliss ñoo fi ray nit ñoo fi def ba paré eulbeutiko waat ne dina liggéey ak yeen kon xam nga lolu mom benen waxtaan la motax ma ngi lay ñaan nak lén la bëgg bala ñu ci ñew moy sen nakala parti leader bi at this material moment ndax mën nga ñoo assoné di ñu mëna may jëmi jamono nga arañal ñu lool comme yow ya amé sen communication bi ak yoy non lan media bi ndax dinañ mëna am ak mom waxtaan because amna yenn yo xamné mom lañ bëgga togal waxtaan ko ak mom waaw bobu bu sobe yalla dina ko dox digna len ko bu ko yalla maye wer inshallah lolou dina am bu nexe suñ borom junju nga fi bu gon na ko leral ci suma wax mais liñu ji ñepp joxoñ ñu baram lu tax ñu bëgga liggey ak ñun rew mi dafa tollu ci jamono bi nga xamne liñ soxla moy national reconciliation ñepp nekkat ben fam solo même ñu nekku ci réew mi li lañ bëgga waaw té ñi ko wara mëna def moy ki fi nekkon ci nguur ak kiko outu suñ bokké liggéey national reconciliation dina té dina yow kiñ togn nañ ko jox axa kiñ wara neexal dinañ ko neexal li yoon wax nañ ko dox way li am solo moy ñun ñepp ñu nekk ben jamm sax jamm ci la lepp xej lepp ci jamm la ahankay lu jamm rek ay mom kenn ñaanu ko malako leppalum jar pour jamm am dañ ko wara dox def ko amna ño xamne nak buguñ jamm ngir ñen ci ñom nekkuñ ci rew mi bitim rew lañ tok leppaluy xew seen yoon nekk su mo xé bitim rew nak bu Europe motax wala America fepp fo xamne du Gambia fi rek yaang ci bitim rew mi ba ci olof la kepp ku nekkul ci fi fu munti tok lool lañuy wax bitim rew ñu ne bitim rew ba ci olof la ñom yene wuñ fi jamm bu ganañ nekk rek gene ay audio di wax ngir lan ñaaka jubo ak nekk ben amagut way national reconciliation su amé man dama gomné sa hasante beek saga beek ngagne bi dina wañé ngir nono wala di jema jaxassé dafa bari dafa am tolé wax nga fi belal waxlu mbiri flag bearer ma contane ci ñu ni neen suñ biir dafa am ku génné audio xamuñ ko nak dégguñ turam mu né
national executive bi dañ dem IEC génné tour Yaya Jamme def fa touri Fabakary Tombong Diatta de Fabakary Tombong Diatta moy flag bearer mo replacer Yaya Jamme lolu wax bu yaaxu la té wax bi donul ci ben dégga flag bearer pour tanako congrès moko tan ñun suñ téré parti suñ constitution ni parti congrès is the highest authority moy dole congrès mo fété ñepp ko ci kaw lepp lu congrès lal manam luñ dogal ci congrès congrès moko lali moy si congrès ngay delu wat war ko wéci wala génné ko exécutive bi amul dole bob kenn ci parti bi amul dole bob suñ parti li lan lan ci li nga xamné moy loi amaguñ flag bearer wala tanuñ flag bearer suñ ko waré tan du exécutive bi ñoy tok def meeting rek né def nañ fa Bakary flag bearer du nonu dañoo organize wala hôté luñu wax extraordinary congress mu nga ko amal sa yu nekk amut waxtu biennial congress ñaari at yu nekk la lolu loi réew mi la ni ñepp dañ ko wara def way extraordinary congress mu nga ko hôté sa yu nekk ñan ngay o ward level da nga tan ay nit constituency level nga tan ay nit regional level nga tan ay nit diaspora nga tan ay nit ñi nga xamne dañ affilier ci parti bi nga tan ci ay nit ñi ngay dajale ne da nga bëgg tan flag bearer misal su day ben nit la moko laaj ne mom moko bëgga nekk legi mbolo mi dañu wax waw wala dedet ñepp suñu waxe waw mom la su ñepp waxé dédé mënu ko nek dañu sét kenen li oppa ci ñom suñu waxé waw mom la li oppa ci ñom suñu waxé dédé du mom li la congrès di doxal su dé oppa na ben nit ñaari nit wala ñetti nit ñepp dañ bëgga nek flag bearer su boba dañu def lu ñu wax élection ñu sanni carte ci délégués yoyu ku am li gëna bari ci carte yi moy doon flag bearer ni lañ ko dé tanné kula ci wax lenen dafa wax ni ko neex dafa tumal executive bi wax bi ben deug amu ci te naka lañu tané flag bearer oy taskati xibaari wax len ko domi parti bi yeguñ ko executive bi momuñ parti bi dañ ko jité ñu santale liggey ñu nek ci liggey te depuis 2017 ak tay liggey bu rafet lañ def waxuma juumuñ de wala amul luñu yaaxa de waye dañ rafetal liggey bi mota parti bi betay ku nekkan ko soxla mu taxaw fu mu taxaw kon Gatchangalama national executive bu APRC ci jitali di right honorable Alhaji Fabakary Tombong Diatta yaxuñ dara motax parti bi dole bi am mu ko am fim tollu mu ko tollu liggey ak parparlu ak taxaw ci tankay wor mo ñu may lool di ñaax domi APRC ne lepp lo leen degati rek laaj leen ni jité ñu leralal leen ngeen xam lu xew mo gën di lam lamé ay wax wala li degg lu ñoo xamné noni executive bi lañ buguñ leena waxal lu baax wala dañ bëgga ya xañ ñeneen seen xel te won lañ ne buñ succeed moy seen éni ak seen jëf buñ ci am ndam yalla du faral ak ku nekkul ci dégga ki tuumal di fenal nit di ko sosal yalla farut ak yow andut ak yow ñun amuñ luñ ci lagan ngir nekkul ci dégga jerejeuf dudu kon waxtan wi rafetna teunk nga kaddu gi yep lima bëggona la ci sax bëggon ko cancel moy sen flag bi arabiy sax wax na ci kon ñu lay sante di la gërem bala ñoo ci jéxal ak yow nak yeen kaddu yu mujjé ngay wax sen militancy ak gambians ci sen bop wa di wax ak kep ko xamne domi APRC la ak ko am ciofel ci parti bi ñoo sympathizers bokku ci parti bi way parti bi am nañ ciofel ci parti bi mu jaral len lu bari di wax ak wa rew mi gambia suñu rew lañ wax ñun ñepp ñoo bokk rew mi nañ wax jamma nañ dox jamma nañ éné wat jamma jamma ci la lek xej tubab bi dafa ne peace is unique ne lu melni jamma nuru wut ak lenen peace is priceless moy lepp lo muna dépasse pour jamma am jarnako wala wessu nako sa kon niñ éné wante jam politique nono fenal nit ki tumal has saga ngila way nañ ko bayyi jaruko adina day jeex li tax ma junju fofu ne nañ ko bayyi deggana audio bu gene demba la ko deglu Kingsport mune man dama am meeting man rambo sidi ndjay ak baro
dañ am meeting pour nakale ñoo démé kanilaay gëné fa ay sara xawma reey fa be bu ñuul la wax xawma nak bu ñuul pour yaa jamme bu musa tega tankam fi ci réew mi waxna sax be waat wa ma nga wax ne billahi alayka faso meeting bo musuma ko yekte musuma ko téwé man dul ja kuma xam nga xam ni man gumma dem serigne dem serigne mu setal la am lum la digal nga def may mama wax lan la ci diiné wax yunente bi sallallahu alayhi wasallam ne ku dem ci set kat mu setal lim wax gomulo ak ki sa waxu dega mune lan tukballahu salatan 40 yawman ci benen riwaya mune 40 laylan ne yalla suñ borom du nangu sa julli ñeden fukki fan 40 days so julle yalla du ko nangu ci benen narration mune 40 nights ñeden fukki gudi so julle yalla du nangu sa julli lutax da nga dem ci serigne lim wax gomuloko waxut ne do julli de di nga julli wa julli bi duñ ko accept for 40 days lolu moy punishment mu wax ci benen hadith bu gene yeme man ataka hinan ku dem ci setkat mu setal la ak lu meuna seté fek set la mo def rek lolu lañu wax tukahana moy kuy set mune wa saddakahu bima yaqul lim wax nga gom ko nga degal ko moy lim la santa def nga ko genel sarah gene nga sarah takal li takal nga ko demal ci bamel defanangam nga dem def ko mune faqat kafara bima unzila ala muhammad ne yow de nga weddi li yalla wacce ci mom hadith bi falayel lan mo wacce ci mom borom xam xam ñi nañu ñune alquran dafa melni nga ne quran fen la ñeneen ñi ñune diine islam mo wacce ci mom dafa melni nga ne islam bu dega gum serigne la law mu dem setal la nga gum lim wax kon man nakalay jangel yi xam ko may jeflante ak serigne ci media la ko wax kep ko ne serigne la ne dudu ja musna ñew ci man pour mu setal wala mu def lene gennal nga wer ma gennal nga feñal ko man duma dem serigne kon kingsport li mo wax togn la fen la te or la lolu nit ñi nañ ci bayyi xel takatéré duma takatéré bima nekké xalel dañ mako daan takal waye xawma salu ci diiné ho dama daan xat suma ko takké pour takako suma ndiga téré li ci yunus sallam wax mune manta allaka at-tamima faqad ashrak képp ku takatéré mune bokalé nga yalla xam nga bokalé yalla lim dé def so julé sa julli zéro la nga or zéro ajma ka zéro saraxé zéro leppalo def ci lu baax ni la yalla soxlu ak barul kaba'ir bakar bu gëna mak moy ashirku billah bokalé yalla ak lenen takatéré julit ñi ñoo ci nekk dañ ko wara bayyi du lu baax té yunus sallam dafa ni lo mëna taka manta allaka leppalo mëna taka sude boom kessé la nga taka boom ñu né boom bi pour lan nga né daf ma ar ci nangam mu né faqat ashraka bokalé nga yalla yalla moy ar boom nit ñi nañ bay xel ci lool ci gis ne adina jaru ko di sosal nit ki di ko fenal man luma dem serigne duma taka téré yalla la yakar lepp lu mu wax ne dina ma dal dina ma dal lepp lu ma yalla musal ken munu mako tek kon man duma daw ay xarfa xufa gi waxuma ne amul wala du def dafa def waye yef fi sheytane la du yalla lool dafa wara leer yalla ku ko yakar mu nekkal la waye du ñew ne la takal boom takal li jëlal ay banta yalla bokku ci loolu ñi fi sheytane la te leppalu ci sosu nga xamne ci fi sheytane nga nek loolu bëggon na ko leral di wax ñepp ne sanni carte yuñ deggal ni nañ wu refetal cadeau yi ñu éné rew mi jamm wallahi jamm ci la le fecc te jamm moy tax leppalu ñoo def tay ñu mën ko def te refet na ndortu ne dinañ dugga ci sanni carte beggé na ci jamma moy am ngir ñu yor karanga bi duñ tédé di nelaw di sétan fitna di am ci bir dekkal kon ma ngeen ñepp di len sante di len gërëm di len nuyu sa liggéey bu rafet di nuyu wa Elite Media ñi nekk ci caméra bi technicien yépp ak borom kër gi ci bopam ma ngi leena nuyu di gërëm sétan kat yi waxtu bi ngeen jël pour top programme bi di sétan di wax né nit mom nit la rek danaka du ñaakam wax ay cadeau yo am né njumté la di jéggalu ci loolu leppalu ci rafet ñu xamné suñ borom moy ki ñu sa kamel ñu xel bu mu waxé
waxé kon mom lañu sant ci leppalu ci ba ak lu rafet jerejeuf lañu jerejeuf dudu kaddu yi rafet na ak li nga taggo tamit amna solo torop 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 comme liñ koy waxé rek gambie di suñu rew ah li lañ amone di sant dudu ja diko gëreum ci taymam bi nga xamné jël nako waxtan ko ak ñun da diko rafet lool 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 di sant tamit ñi nga xamné ñoy setan elite media ak tamit ndayem bi lagé di fatou rahman ko ko ñu lay sant di le gëreum di len jaajeufel ba pare di len jox nak dajé benen gambie sunu rew fenen jaagne jëf jërëjëf seigne jërëjëf sa